bàcc waaw bàcc kaay bàcc vous êtes en direct maanaam suñu économie dafa wàññeeku carrément dëgg la c'est pas normal que suñu président de la république nangu Auchan di fi taxaw prenel ni dudul yoon dëgg la du yoon sa lañ def leneen Auchan léegi bu fi nekkee suñu mairie jaagare caaf nu ñuy def di jaay ko doxete fu ñuy dem sonn buñ dem fenn na fi jugee Auchan dégage waaw na fi jugee mbaa Macky jugee loolu mooy deuxième plan waaw suñu yaay noo gisee Auchan noo jàngatee Auchan yàq gi mu yàq si réew ban message nga am di ka lancé njiitu réew mi pour mu jàppale ñu Auchan jóge fi quoi ban message nga am pour lancer ko njiitu réew mi ñun doyal nañ ci Auchan soxla wuñ ko nañ ñibbi fa mu jóge woon ñu am suñu jàmm kese rek jàmm nañ waaw ndeysaan si yaay xam naa ñoom ñooy maire marché yi jaay ay jën maire yi lay sax nga xam ne ñoom dañuy daal seen doole sama yaay noo gisee Auchan waaw mbokk yi ba tey yéen a ngi déggandoo yéen a ngi bëgg Ndongo TV international wax ngeen ndeysaan gis ngeen ndeysaan mbooloo maa ngi nii tey waxuma dara waxuma ne commerçant yi mais tey Sénégal ñoo génn waaw Sénégal ñoo génn parce que lii dafa doy waar quoi xam nga mënoon nañ voyage dem tukki wala def leneen mais dañoo dox suñu réew gëm suñu réew ngir liggéey ko suñu réew ñun sax waaw ay kañ jóge France ñëw bëgg ñu yàq suñu réew sëñ bi doo jàngatee loolu waaw loolu yoon ñaan loolu dafa ñaaw trop ñun ay doomu réew mi la am fay baal ñun mën a am ñu am dañu ne wala bokk soldat yi Baali ñaan dëgg la taxaw li ñu rëy dëgg la dëgg la ay ndaw rek toog ñu nekk ñëpp a yàq ñëpp ñu ñëpp a dugg gaal ñee ngi libi ñu leen dëgg la àndaan dëgg la leen di laaj ay xaaj dëgg la ñaan ñoo ñu toog pour liggéey suñu réew dëgg la ay kañ yi jógee fële xaw ay ñan leen sax bu ma jaar seen tur kañ yi ñëw ay kañ voilà ay doomaram la kañ France yi kañ France ñoo fi ñoo yaakaar comme ça quoi ñu nag suñu gouvernement bi ñu ngi wax mu jël ay kii daal ay matuwaayam ndax xam nga rek ay sën leen mais yéen waa commerçant fan yéen waa ñan ñun ñooy waa Sonatel waa Sonatel waaw xam te ñu nag yéen benn la dëgg la lépp benn la dañoo jël loo xam benn ay ndaw leen di liggéey parce que mën naa ne problème bi du problème commerçant problème de citoyen la képp ku yeewoo ci réew mi rek waroon na duñu yàq sa réew dañoo ñëw bu ko yàq ci milieu de commerce bi yëpp yaakaar kaar yi ñu ñëw jaay samp table ci buntu kër yi sax rey nañ leen billaahi lii métti na noo gisee Auchan yow Auchan dégg nga jóge fi rek waaw dañu abal daal moom daal dañu abal na dem ñëpp la rek bàyyi dëgg la kon ndeysaan mbokk yéen a gis noonu gars yi ak noonu ñëpp ñun nag li ñuy wax mooy ku wàllu nguur faaw nga tudd dëkk. président Macky Sall melewul la kontagul la. dëgg la mais lii ñuy jooytu jëleen ñu fi Auchan nañu abal